dal leen ak jàmm mbokk yi faral di seetaan Annaba TV ba tey ñu nag gën ci seen tutoriel yi nga xam ne ñu ngi koy def ci Annaba TV tey benn outil bu am solo boo xamante ne moom lañ indi pour ñi nga xam ne dañuy faral di bind lu bëree bëri comme journaliste yeeg wala ñi nga xam ne dañuy bind article xam nga genre yu demee noonu di ko faral di bind te ñàkk temps wala yu demee noonu donc outil bu am solo boo xamante ne wala site bu am solo boo xamante ne da lay permettre wàññil la sa temps li ko doon bind ak yu demee noonu da ngay wax rek. mu bind li nga xam ne loolu ngay wax te site bi ni muy fonctionné dafa normal dafa baax voilà donc ba pare supporté na langue yu bëri balaa ñuy dugg directement rek di xool site bi lan lay joxe donc dañuy sàkku si yéen ngeen abonné ci chaîne bi partager vidéo yi ngir lépp loo xamante ne ñu ngi koy def ak yéen ci ay vidéo yegg si ñeneen ak ñeneen voilà donc mbokk site bu tey bi mu ngi tudd speech note donc site baa nekk nii boo duggee si Google nga def speechnote.co dinaa leen partage bàyyi lien bi si suuf vidéo donc boo duggee nii nga fiy fekk maintenant donc di nga gis interface bu mel nii yaa fii ngay sélectionner langue bi nga xam ne moom nga bëgg a wax par exemple bu dee espagnol la bu dee chinois français arabe donc yëpp a ngi fi arabe surtout ay arabe Algérie arabe Égypte arabe Irak donc lii nii rek moom moo gën a tax site bi nekk site boo xamante ne bu extraordinaire boo xoolee fii dalay wax naka ngay waxee yii nii ay virgule ak point comme boo doon wax ba yem ci ay point virgule yu demee noonu naka nga koy waxee ci langue bi par exemple rek ñu jéem a def benn test par exemple français lañ sélectionné léegi lu ñuy def moom mooy micro bi la ñuy bës buñ bësee micro bi start donc automatiquement dinañ gis donc benn point commencé wan ñu mun nañu commencé nañ quoi donc dañuy wax li nga xam ne loolu lañ bëgg mu bind ko donc ñu xool ba xam on partage des vidéos d'astuces informatiques en wolof voilà donc ay en wolof xaaral ma anité li ma mujjee wax bokk ci quoi ay am na ay mots yoo xam du ko mën a bind parce que ay wolof ak ay turum ma ñu xor ak job ak yooyu noonu mën na ko ñàkk a xam voilà tout à fait normal donc xool leen li ma wax yëpp partager nag on partage des vidéos d'astuces informatiques regardez bien bàyyi ma continuer toujours je peux continuer toujours attendez donc damay cliquer waat rek pour bu fekkente ne bëgg naa continuer ama supprimer lii seet leen pour wax ko allez-y ñu dem on partage des vidéos d'astuces comme voilà informatique en français pour aider les gens à savoir mieux utiliser leurs matériaux voilà donc loolu li ma ko liiree moo baaxul moo tax donc comme ni ngeen ko gisee da ngay lire bu baax a baax donc en tout cas xool leen on partage des vidéos d'astuces informatiques en français pour aider les gens à savoir mieux donc comme ni ngeen ko gisee donc site bi c'est extraordinaire donc mu ngi fonctionner nañu xool beneen langue par exemple fekkoon te espagnol dégg nañ ko wala par exemple ñu xool langue arabe ñu xool marhaban bikum comme ni ngeen koy gisee nii bind na marhaban bikum ñu arrêté ko parce que li ñuy wax da koy bindaat su fekkente ne toujours nii ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi mawqa Annaba comme ni ngeen koy gisee nii gis nga bind na donc site bi yombal na léegi tey par exemple da nga bind ba mu yàgg rek am alamatu sifham wala wala fasila wala nuqta wala yu demee noonu mu ngi lay won naka nga koy waxee ci langue bi donc yëpp mu ngi la koy won nii ay xat ak yu demee noonu donc xaaral ma arrêté maa ngi li ma doon def nii sax maa ngi koy donc par exemple ma wax ba am fasila par exemple ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fasil laa wax parce que fasila la ma wax donc fasila comme nim la ko bindee ahlan wa sahlan wa marhaban bikum
faasila donc faasila bi peut-être sama làmmiñ bi moo kiiwul de. Je vais arrêter. En tout cas je pense que idée bi leer na. xaaral ma choisir français parce que côté boobu moom moo ci gën a gaaw ngeen comprendre. donc point damay bind ba am point wala virgule. bonjour virgule. bébé la bébé de la dégg nee na j'ai pas dit bébé waay virgule laa wax. attendez. bonjour virgule. pourquoi leer na parce que bonjour kase virgule loolu noonu daanaka ajur maana parce que foog ñu wax benn phrase boo xamante ne peut-être dina am virgule dina mën a am virgule wala yu demee en tout cas pour muy leer donc lii nii boo ci yeggee lim la ko bindalee nii noonu nga koy waxee comme ça dina indi lim soxla niñ xool. On partage des vidéos d'astuces informatiques, virgule. Haha, enfin virgule bi ñëw na gis ngeen ko noonu. Voilà donc je pense que idée bi leer na donc astuce bu am solo la mën na la yombalal lu bari si li nga xam ne loolu ngay def mbokk bu fekkee vidéo bi intéressé am na solo bàyyi ñu commenter si suuf wax ñu ne am na solo comme ça ñu gën a sawar pour defaat yeneen vidéo ba beneen yoon si yeneen tutoriel incha allah.